asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rekk jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk, di jéggalu ci gëj a jokkoo gi. am na ay mbokk yoo xam ni sax ñu ngi ñuy yónnee message walla ñu ñuy woo di laaj fan la ñu nekk. ñu nekkoon ci ay tukki, waaye ay xew-xewi jamono yoo xam ni yi doo ko mën a boole ak di nekk ci ay vidéo ak yu ni mel. daanaka ñu ngi ni di soog a dellu si Louga. bi ñu nekk ci yoon wi lañu gendi ko woon ñaari yëf yoo xam ni yu jara teg baaraam la, moo tax coono am na, waaye mëneesu cee bañ a taxaw. donte li may wax démb rekk sama benn frère, Sénégal moom dafa am yu ma fi téye yoo xam ne yii ñoo tënk samay tànk ba xamatuma fu ma jëm. ndi kon moom man génn naa ko man, ndax xam naa ne at yi ma am war a moytu stress, war a moytu ay problème cardiaque, ku leen topp danañ la rey, ñoom ñu continuer nekk ca lañu ne, yow ñu denc la, say wax jeex. kon ku yebu rekk def ci li nga mën, wax ci li nga mën, te noppal sa bopp bañ a yenu stress bi. ñaari yëf yi nga xam ni ñoo tax ñuy wax, bu jëkk bi menn mbër la moo xam ni yéen ñëpp gis ngeen ko ci internet. mbër moomu dey mbokk yi gis ngeen ko mu jëf ju ñaaw, jëf ju yiwadi, jëf joo xam ni ji doomu aadama bu ànd akum xelam sax waru koo jëf. dama wër vidéo bi amuma ko, moo tax wanuma leen ko, ndax toppaat naa ko ci TikTok bi, xëy na jot gi mayewul ñuy dem di ko wër di wër te bàyyi. mu jël ñaari wundu yu ndaw, ay doomi muus, dugal leen ci biir ndab loo xam ne lii xam naa seeni njafaana ca nekk, sotti ca ndox, ñëw ba ci làmb ji mu sangoo leen. bi mu leen sangoo, ña nga génn di kot-koti. dafa sangoo kon ndox ma ca biir, génne leen yuri ci diggu géew bi. lijjantiwul ndax dees na leen nappaaje. suñu paree soo moytul foofu lañ leen di bàyyi ñu tumuranke. nga xam ne su fekkoon ne réew mi dafa am yoon, foofee ñu nekk ci stade ba, fa lañ koy fekk moom mënote ko, yóbbu ko ca kaso ba, ndax foofa la mérité. mbokk yi, xool leen jëf ji nga xam ni moom safaanoo na lool ak jëf jooju nga xam ni moom la rëg-rëg def. We saw a pigeon yesterday on a roof of Fishergate in York who was hung upside down. She had string wrapped around her feet and was caught on a TV aerial 4 stories up. She'd been there for over 30 hours and was still flapping around. Many Fishergate residents had called the RSPCA, RSPB, the police, the fire brigade and the RSPCA again, but no one was helping. It took local people to come together on a Facebook group and threaten to get the ladders for the fire department to consider it a public safety issue if someone was to fall.
Earlier that day, in a local cafe, we'd met Jo from Beaky Finders, a local pigeon rescue group, and she'd been on the scene to help as well. After the pigeon was retrieved, we joked she should be called Princess Ariel. They took Ariel away to be rehabilitated, and we've heard she's doing well. Thank you both so much. mbokk yi lii ngeen seen menn pitax la moo xam ni mii dafa tagoon ci benn antenne télévision ci réewi tubaab ya sapeur pompier la ñu woo ñu indi seen oto boobu nga xam ni dafa ànd ak escalier kenn ci sapeur yee yéeg làqar ci ko def ko ci saaku ñu wàcc jox ko jenn jigéen mu laxas ko jël ciseau buum ga nga xam ni moo ko takkoon ca antenne télévision ba mu daggal ko ko ndànk jox ko ndox mu naan ma nga ca biir oto ba wóor na ma ne këram la koy yóbbu di ko taxawu di ko dawale yërmande xool leen jëf ji ni mu safaanoo ak jëf ji nga xam ne moom la rëg-rëg jëf ni mu safaanoo ak yeneeni mbër di indi ay pitax ci biir làmb ji di ci jàng di tëfli di sànni ñii ku leen topp boo moytul wax leen wax ju bon joo xam ne ji àddina da lay ŋànk ay mbaama leen gën ay mbaam ñoo leen gën ndax jëfandikoo woo leen seen xel yi mérité wu leen ñu leen di tudde ay doomi aadama mérité wu leen ko réew mi wóoratul amu leen xol li may wax suñu nekkoon ci réew mu normal doomu aadama yi sax dañuy amug yëg-yëg nit ñi nga xam ne ñoo koy gis amug yëg-yëg foofa ca terrain ba waroon nañ koo mën a saafara foofu ñu doon bëree am koo xam ne kii moom au moins mu daw wuti saakoom dugal leen ca sax ñu filmer waat ne au moins am na ku leen récupérer bala maa dee ngeen di xëy naan jullit ñi nangam lislaam gi tell rajax di jullee ka këpp la ka woor ak lu ne ngeen dugg ci te yéen la leen nar a dal mooy la Ibrahima doon wax di ñaan yàlla mu musal ko ci bés boobu mooy yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man ata allah bi qalbin salim bés boo xamee ne alal akuk njaboot ak leneen lu waay mën a fàggu fii ci àddina mënu koo amal njëriñ foofa lu dul xol bu wér boo xam ni bii xol buy dund lay doon rëy iñaan soxor siis bew yooyu yépp génn ca yéen ngeen jël seen xol yi dugal ci loolu lépp yërmande ngeen jëkk a rocc ci réew mii ngay gis ay nit di fanaanal ay milliards ay millions ci seen compte bancaire tëdd di nelaw dara du rangé wu leen te mu wóor leen ne am na koo xam ne 100 000 francs moo ko tax a fanaani àllaaxira biig ci guddi ci hôpital bële ngeen jàpp bàyyi may boole leen ci soxor du ngeen ay nit ku topp seeni wax leen loo xam ne lii àddina da koy ŋànk yéen ñaawi jëf ngeen yaakaar ne nag da ngeen koy def rek di continuer di am seen jàmm bu ngeen yërëmul jaamu yàlla yi di waslu àq ci seeni tiis ak seeni njàqare muy ku mu mën a doon nag ci jaamu yàlla yi muy mbindeef yi muy doomu aadama yi muy mala yi di ngeen yéex a am jàmm ku mën a génn réew mi xamal foo jaar ba daw génn ndax kat am na lu leen mën a dikkal loo xam ne kenn xamul lu mu doon yii di dikk yépp ñàkk yërmande ju dox suñu diggante rek ñu daaneele suñu kàddu ci Ahmed Khalifa Niassati ba tey ci kaw laayee ko biir rek laayee ko biir coow li nga xam ne moo dox digganteem ak ña tax muy wax ak ñi koy tontu sama yoon nekku ca waaye nag damaa ne ci réew moo xam ne dañu amum pénc suñuy doom di gis suñuy sët di gis suñuy jarbaat suñuy am di jàmm di gis kon bu ngeen nekkee ci pénc mi nag di defe seeni defin mëne su cee noppi
coow li nag li muy bari bari lu waay wax lu dul Ahmed Khalifa Niass a tooñ waxoo dëgg, ndax ay coow ka ko jëkke moom moo tooñ, mu dox digganteem ak waa Tiwaawan yi ñoom it nee ñu dama leen a bañ aw ma jotug bañ nit taluma ko, waaye nag tey moom danaa ci wax kàdduk loolu nga xam ni moom la Ahmed Khalifa Niass di bañ ñu wax ko maamam Cheikh Abdoulaye Niass rahmatullah alayhi. nee na Alaaji Abdoulaye jooju ñu koy dindil nangam kon dafay bañ ku sàllalu maamam. gune de wërta sàllalu mag, lu mu gàtt-gàtt bu la matee baay neel baay, bu la matee maam neel maam. su fekkee ne yàlla da koo defalub cërit titre boobu nga xam ne moom la amit bu ko xañ. loolu Sénégal buñ la meree dañuy dindi say titre. man mii bés bu ne ñu ne ma sama sëriñ gi nga xam ne moo topp ci sama tur ay nit tudde ma ko, te may jàngale alquran, te kiy jàngale alquran la ñu war a tudde sëriñ. loolu nag man awma ci problème. Momar Diagne laa tudd, ku ma ko wax ma wuyu la. ku ci teg leen ni di baax na, ku ko ci tegul baax na, man daal ku ma déranger laay bañ. Ahmed Khalifa Niass bañ kon ku tudd maamam, nga tudd Buxaari ak Muslim di leen yàq lu mel na xeme. yàq leen lu mel na xeme nga ne kenn du tudd sa maam di ko sàllalu. xaaral leneen doo làq sa maam kañ di saaga maami jàmbur. Buxaari ak Muslim am nañu ay doom, ami sëtaat ñi ngi ci àddina. xëy na ñooñu bu ñu déggoon sa kàddu googu mu am lu leen naqari, noonu nga fonke sa maam Abdoulaye nag danga ko waroon a fonke ñëpp rek. soo ko fonkee woon ñëpp doo am ak kenn problème. Tiwaawan nag moom singili nga leen, waxal nga leen lu ne. moo tax boo ma nee takk naa ku dëkk Tiwaawan daf may jaaxal, ndax ba sa rakk dee rahmatullah alayhi waa Tiwaawan nga ko jëkk a jiiñ. loolu vidéo yaa ngi ci internet ñoom nga jëkk a jiiñ ni ba mu fa jógee la ko rey daal fa la ko jëlee. kon bu ñu demee ba nga takk fa doomi maam Abdou, loolu moom it wax dëgg yàlla war naa ëlëm doomu aadama yi. waaye jabar de yomb na moom. ñu bari nag duñ la mettit lul de ci sàllalu gu ñuy sàllalu sa maam. gis naa waa Kawlax nag di ci tontu, ngeen di def nag nun ko xeeti joute oratoire, kii wax maamam kee wax maamam. loolu nag la ñu waroon a def mooy yow mi nga xam ne ay wi ci sa loxo la commencé, ñu woowoon la ci ruq yow buñ la ñemee ne la téyel saw làmmiñ te nga bàyyi waa Tiwaawan, téyel saw làmmiñ te nga bàyyi ñeneen, waaye téyel saw làmmiñ te bàyyi ñi nga xam ne ñii sa maam jooju nga naw fonk ko, moom ñooñu la fonk moom, muy Buxaari ak Muslim. réew mi wóoratul nit ku fi sentir sécurité ci wet goo ko sentiré, muy diine ji, muy koom-koom bi, muy jikko yi, muy politique bi, ku ci sentir yow de yow la. waaye man moom réew mi wóolootuma ko man. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.